xam nga ni da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanam yalla Maria mo na ma bëgg Souleyman 3 mois fay ñu ko xam na 4 mois fay ñu xala dem légui ma xabu ma la am yor ak jabo keur la sank bu légui ma lay gis lan la bayu gudi rek bayu gudi ma ngi dem xalé goori dem nañ geej jël nañu gal Souleyman Cheikh ñu ñep dem nañ inspecteur Issa Diop il va charger de l'enquête Souleyman ñu nekk di ko sét crime bu mu def dañ ko nekk di jappalé ki nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non non dama geej dem ci ay boy 22h gis nañ ko Souleyman bu fi li la la dem su gudd am na bu ma yegg sama yaram Souleyman na man xam na ne mom la sentir na ko